seen dëkkandoo ñu ngi xeex fii de. benn dëkkandoo. maire Mbaw ak kii Père Pa Youssou. ñu Père Pa Youssou meen. waaw jëkkër ak jabar. waaw ñoo jàppante fii. ak subateer bi. waaw waaw ñu jàppante ne. ñoo xam ne kenn yeewoo bu ñuy xeex ñoo xam mais bu dul dëgg du yàgg dëgg bi yëpp laa xam yëpp yow nit ki bugg nga jéem a dem si sëriñ liggéey ko ba tàqali ko sago léegi muy seey yow liggéey bee toj xam nga naan fii la ñuy mujjee liggéey bi doo nga toj bu dul dëgg du yàgg nit su la bëggul bàyyi ko fa nga dem takk keneen mais ay sëriñ ci ay nit moo dul yoon du yoon moo dara si weeru bu ñu nekk weeru seer bi rek waxuma la liggéey mais bu du liggéey sax mën na see toj mbay xanaa kooku du mbay jugal doo jug may gaaw génn néeg bi yàbbi xanaa wóoroo. damay galax ni ko rek soo tey sa yére bi laa sol. waaw kaay toog. tey nouvelle bu neex laa la indil na. waaw. loolu de bu ma ko waxee moom naa kontaan. nouvelle bu neex sax. bu ko waxee naa kontaan. waaw. papa waa Orange. waaw. waa Orange ñoo ma yónnee 500000. waa Orange. waa Orange. 500000. 500000 francs. waaw. kon de tey nan am ndogu xanaa bu dul moom. ba pare tegal ma ci 4-4 nag. Mbaye bàyyi sa jaaxaar bi nga xam. barki Rasulullah. Mbaye 4-4 lañ ma ci tegal. yow loolu dafa waa Orange. ba pare am na lu ñu may toppatoo. comme ça. sama visa bi. foog may yeewee rek. sa liggéeyu bàyyi. foog may yeewee rek nag la affaire yi yàqoo. affaire la. dama doon gént papa foofu nga ko yàqee. xaaral dem football sama xarit yi fële dem football xam naa si kanam tuuti rek. Mbaye soo fubalee yàlla boo ñëwaat. moo tax sama yaakaar bu waay. yàlla ko wàcc sa làmmiñ